mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waaye nekk ci réew mi ak ci bitim réew rek te ñuy seetaan yaakaar naa ne tey kii ñu taxawal mooy Alaaji Massata Ndiaye di taaw di papaay xale yi waaye aussi tamit di seen mag tey ñu teew fii Abdou Aziz Aly Ndiaye di tudd soxnaam di ñaareelam muy soxna Aïssa Rassoul mu jël tur bi delloowaat ko ci kër gi ba yaakaar naa ne tey yaram daw na ba ay rongoñ sax yaakaar naa ne tuuru na fi Alaaji maa ngi lay nuyu bu baax bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. kilifa gi maa ngi lay nuyu di la ziar. di la jox sa wàccuwaay ñu ñaan yàlla li ñuy def nii képp ku koy seetaan rek yàlla na la fekk ci jàmm ak salaam gannaaw buñ sante yàlla ak yonent bi ba yàlla may ñu fekk lii dañuy dellu sant yàlla rek waaw. macha allah tey yaakaar naa ne Aziz mooy tudd doomam duñ wax teewaay bi duñ wax dara mais sa diggante xale yi complicité bi ngeen am ana lan nga nu ci mën a wax. waaw sama diggante xale yi moom. damay ñaan yàlla surtout mu may leen gudd fan ak wér ba saa yu ma gees war a gis leen sama kanam ndax fa cër di commencé ba fa muy yam lépp def nañ ko ci muy ki ci gën a tuuti ba ci gën a mag ñoom ñëpp a joxe cër loolu lu Baye Aly liggéeyoon la bàyyi ko ci njabootam du njàmbaaram nag mais ndimbalu suñu borom la ndax nit jur na njaboot te doonuñu benn te loolu bu la ko yàlla defalee da nga koy sant yàlla am na loo xam jagle la yàlla moo ko jagleel waaw ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax xale yi daal moom dama leen di ñaanal gudd fan ak wér ba ñu àggale leen seen sago ndax réew mi dafa toll foo xam ni dafa metti mais ñoom ay roywaay lañu ay exemple lañ ci réew mi Baye ak Aziz seen diggante nii rek war na yee jeunesse bu bari bu bari ndax nit boo amul kilifa doo am wéeruwaay te nit ki soo amul wéeruwaay da ngay yomb ba max te Baye yàlla dafa suturaal na ko ba toog na ci làngam fees fa dell nag déggal magam lu muy wax day wax sama sëriñ sama baay sama kilifa noonu ko Aziz di Baye di defe ci Aziz noonu la koy defee ci man kon xale yi dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér te gëm naa ne yàlla dina leen ko defal. tey ñu ñëw ci tur bi am na ñu mu bett mais bettul ñenn ñi Baye min ko tuddee moom bett na ko ndax surprise la ñëwee ci moom tey sax tuur na ay rongañ mel ni xale ça veut dire kon tey Aziz laal na xolam. xam nga kuñ ñi nii yaa tax ñu tëral nag bi su loo doyul buñ ko misuwee du la tax a rek. dégg nga li ma la wax ku nii yaa tax nag wi tëdd buñ ko misuwee du la regg te loolu yàlla def na dalul Baye Aziz dafa delloo buum ca mbàtt ga rek ndax Aziz lu bëri Baye la Baye mooy Aziz mooy fa ñu ko leen tuddee Diomaye ak Sonko sax juumuñu de waaw juumuñu parce que man gëm naa ne sax ñoo raw Diomaye ak Sonko complicité bi am seen biir moo raw Diomaye ak Sonko man boo seetloo sax Aziz dama am kersaam am na yenn yoo xam su ma ko bëggee wax sax ci Baye laay jaar ni ko Baye neen sa waay na def lii na def nii wala na doxale nii nangam ak nangam am na yu bëri tamit Baye du ko mën a àgge sax parce que sa kilifa doo ko mën sax des fois nga koy yedd wala nga koy wax leen kon loolu cër moom moo ko waral te ku dul joxe cër doo am cër waaw loolu daal xam naa ko ci seen diggante. macha allah bala ñu laa bàyyi tamit benn question yaakaar naa ne tey da ngeen a xewle monde de la lutte bi yépp ñëw fi te xew bi sax yéex nañ ko yëgle tey loolu lan la leen di def. waaw xam nga mën ngaa louer basse mën ngaa louer 16 mais nit ñi am nañ seen fulla boo xam ni am na loo xam boo ko sequt ak ñoom doo leen gis parce que am na loo xam alal mayewu ko. mais jikko moo koy def te nit da nga am jikko ju baax koo gis nga yéene ko jàmm koo gis nga def ko ni sa bopp te xam ni li war a ànd rek ñoo war a ànd moo tax dama la ci gën a ñaax yow sax di wax Makan ak Aziz nañu gën a nekk benn xool li leen seen bàyyi loon te ñu bañ a déglu nit ñi li war a ànd ñooy ànd ñi bokk teen nag ñooy loxo sooy goj te nit ñi duñu bàyyi weer ci fan
Abdoulaye Ndiaye maa ngi koy ñaan di wax ak moom te xam ne li mu bokk ak Aziz kenn bokk kook moom moo war a ñëw defar diggante bi du ma ni problème am na fi sax waaye nit ñi tamit defuñu te am na lu mën a ñàkk nit li ko yàlla def na ko ba pare ñoom leen yàlla def na leen ko ba pare dama bëgg di leen ko ñaan ñu nekk benn Makan na ñëw jege rakkam liggéey ak moom Aziz bonul soxorul mën na nitam ku ñëw ci moom wax ko sa soxla dina leen jaaral fii Aziz mooy nit koo xam ne soo ko séenee muy ñëw da ngay yàkkamti mu ëgsi su ëgsee da ngay yàkkamti mu toog ba wax la njariñ loolu xam naa ko ci moom soo ko séenee muy ñëw da ngay yàkkamti mu ñëw bu ñëwee da ngay yàkkamti mu toog su toogee da ngay yàkkamti mu wax la ndax bu la waxee lu la jariñ dong la koy def kon Makan na xam ni dama leen di ñaan bu dee guerre dafay am lañu entaché hache de guerre bi te ñëw ñu nekk benn nekk ñaar Aziz déggal na ba xam su ma ko waxee moom dina ko def su ma sañoon daal nañ mel ni seen baay meloon parce que àdduna dafay jeex Gaston bay na waalam ba jeex suñu baay bay na waaram ba dem yoonam te suñu baay ak Gaston la woon ñoom ñaar ñu séq ay teraanga séq lépp kon ñoom am na loo xam buñ ko doxalee seen ginnaaw fañ nekk sa barzaq sax duñu tàlli jëw lay doon te àdduna amul solo yow mi ma dénk micro te nga bokk ci ñoom moo tax may def lii lu ma yàgg bëgg suma xol la lu ma yàgg bëgg a wax la mais dama am woon fu ma ko waxee te xam ne lii di dox neexuma bu ki génn wax fii ki génn wax fii Aziz loolu. mais wax jooju booy kilifa ma dog la tuuti di toog di ko dégg réseau bi di collé site yi wax kii wax en tant que kilifa nga toog te xam ne am nga lu la metti lan ngay xalaat ci sa xol. waaw man li may gën a metti rek mooy ñoom ñaar ñoo ñëpp liñ leen di waxal kenn du seen jikko nit ñi la. dañuy dem ba ñëg te as góor bu ñëgee wàññeeku ko du yomb te ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd. ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd nañu toog ñu waxtaan dara nekku fi sax waaye ñu gën a waxtaanante seen biir ba nga xam ni Gaston bi mu wàccee liggéey kenn jiituwu fa Aziz man kenn jiituwuma fa man Aziz daf ma woo ma nekk Tivaouane mun ma grand foo nekk mun ma père Gaston de moo wàññeeku ma bàyyi li ma doon def lépp taal sama oto ñëw ci guddi gi kon loolu am na yoo xam ne bu fi amee rek am na lu tax te daray àddina jaru ko asamaan yaa na bët du ci buuxante fu la neex waaye xool sa bët te accident du am làmb ji yaatu na ku ne mën ngaa tànn ki nga war a tànn nga bërëg nañ doon benn di yëkkati ndoo di doon na man loolu laa amoon lu may wax te xam ne tey laa ko mënoon a am occasion pour ma wax ko ci boo àggee ci Makan nga àggee ko xamal ni ko Aziz c'est son frère Abdoulaye Ndiaye ñoo bokk deret ñoo bokk suñu kàbbu su naawee ñu naaw comprendre la kon nañu toog ñu waxtaan ñu doon benn. mais lan ngay ñaax xale yi ak ñun ñi nga xamante ni tamit ñoo yor micro yi des fois ñun tamit lu njig njaag ñooy njaag du ma ne man ñun laa wax maas noonu. yor micro yi lu yàq sax ñoom ñoo ko yàq ndax nit am na yoo kàddu yoo xam ne su ko waxee nga xam ne lii rafetul waroo ko génnee lu mel ni sëriñ si nekk ci làmb ji ñoom ñi yàq ci lañ bokk ñi yàqal mbër yi ci lañ bokk ndax mbër day dem préparer làmbam def li mu war a def indi lépp nga ñëw ni day daanu wala nga ni def bu ma gisee sarax bi dinaa ko def mais keneen ko bu ko déggee non ñi waroon ñëw stade genn waa duñ ñëw dal na ci Balla Gaye ak Tapha Tine li waroon na ñëw stade ci côté Balla Gaye ñëwuñu ndax ragal ndax waxu nit ñi kërëb dañ koy door mu daan nangam ak nangam nit bu nga xam ni loo xam ne day yàq bu ko di wax fii fu nga xam ni internet dafa garaaw média dafa garaaw benn minute mu tas àddina kon loo ciy wax wala loo ciy génne na doon lu rafet lu nit ñi mën a dégg lu nit ñi mën a jariñu loolu moo am solo mais lépp rek journaliste yi am nañ ci part de responsabilité waaw. jërëjëf maa la gën a fa. nit benn waykat nee na jili imaam ay sa baay ma ne ko imaam Bambaay baayam waaye ñoom Baye Alé Ndiaye mooy seen baay mooy taaw mooy kilifa taxaw gi mu am ci ñun yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla guddal fanam ci barki Mouhamed Baye kook ay rakam ak ay magam yàlla nga am jàmm yàlla nga wér ci barki Serigne Touba lu ko nar a dal moom yàlla na ma dal
ndax dafa gore lool di ci jàpp démb ba tey te Modou Anta yow nit ku baax nga ñun ñëpp mooy suñu pap mooy suñu yaay yàlla guddal fanam barki Mouhamed mënu ma wax ci moom amal jàmm